asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal tawfeex Sëriñ Tuubaa ndigal dafa jógewaat léegi suñu sëriñ suñu yaakaar àddina ak àllaaxira monsieur Abdoul Karim Mbacké Fall la ngir ndigal loo xam ne dafa jóge ci ab sëriñam itam muy sëriñ Abo Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal moom mi nga xam ne moo fi sëriñ Fall muy ab ruuj bu mu ko sant ca Madina booba mu jàpp ko nag le 20 avril muy samedi bii di ñëw di woo mbokki taalibe yi ak soppe yëpp itam ngir képp koo xam ne mën naa fanaan si ci ajjuma bi buy le 19 mu fanaan si ngir bu ñu xëyee samedi suba teel ñu tàmbali liggéey bi. sëñ Karim nag maa ngi dégg ci kàddoom mu ne woote bii nag may ci kenn koo xam ne ku wékku ci moom nga am lenn ngant loo xam ne nii doxal nga ko lu la teree ñëw ci liggéey bi ngir sa yittey bopp. nee na ku mënti doon ak foo mënti ne loo mënti jàpp na nga ko bàyyi nga wuy si ko ci ndigal lii nga xam ne nii moom la ko kilifaam sant. kon ñoo ngi woo mbokk taalibe yëpp ngir ne képp koo xam ne am na ci leneen loo xam ne ni jàpp nga ko rek xamal ne ki nga jox sa bopp tamit sa borom nga jox ko sa ruux yaakaar ko àddina ak alaaxira ngir yërmande yàlla ëllëg moo leen woo ci bis boobu noonu ngir ñëpp bàyyi seen yitte te fekk si ko ca loolu. kon ñi nga xam ne ni farlu nañ loolu itam buñ mënee fanaan si ci àjjuma bi nañ ko def. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.